non du xaru de du xaru de Sénégal nag mu maanaam dañuy def bépp mbir mu leen arrangé wul rek wala moo xamante ni ñoom duñ ko def wala xalaat duñ ko def wala seen njaboot duñ ko def ñoom seen yoon nekku ci nuñ ko taayoo baax na waaw. mais maanaam niñ koy imaginer maanaam xaru yéene lay doon yéene ki nga xam ne dafa dem ci marché ba jënd poson fas yéene xaru pour dee lekk ko même suñ ko sauvé faj ko te deewut ci poson boobu noonu teewut am na bàkkaaru xaru. waa léegi ki nga xam ne dafa amee tension te xamu ko guddi jot mu reere ndawalu nag wala ndawalu xar wala ndawal kii ci guddi gi tension bi daaneel ko mu faatu fatt ci guddi gi dee ci guddi gi xam nga moom moo lekk li ko rey mais amut bàkkaaru xaru parce que bi mu koy lekk yéene wut woon a xaru waaw dafa yéene woon a lekk. ñaata nit ay reer guddi reer boobu faat leen parce que dañoo am tension te xamuñu ko